براني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احترادي mbokki asalaamaaleykum guddi juróom-ñeenteel ci weeru koor ku ci julli ñeenti raka bu ci nekk nga tari faatiya benn yoon nga teg ci tabat yaddaa ñetti yoon ak lixlaas benn yoon sëriñ bi nee na képp ku ko def incha allah des na ko ci bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp te dana mel ni wàcce na ab kaamil te des na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ni da ko yendoo woor fanaane ko julli te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram di bind ay tuyaabaam ba bisub penc ba te yàlla dana ko nangul ay julleem ak i kooram te dana ko dimbali dana ko taxaw itam ba kenn du ko mën a lor te dana ko musal ci saytaane ak njàqare yépp te bu bisub penc ba des na ko boole ca ña nga xam ni duñu gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqloo te des na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp mu dugg ca bu ko neex te di su ko xisaab lii mooy naafila guddi juróom-ñeenteel gi ci weeru koor ñu toxalee ko ci téere bi nga xam ne moo di Xuratul Ayni di téereb sëriñ Suhaybu bu Mbàkke Xaadimu Rasuul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu أتاني الباخي كتاب الأحسما ولا ألاغي كل من تعسما عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا